salaamaaleykum ami fidèle internaute de Bamba Pro dal na jàmm maa ngi ànd la ki nga xam ne moom mooy Niang nekk tamit chroniqueur di wax ci làmb lu am solo fan jigéen sorte bi muy def nu ko nit ñi di suivre balaa may tàmm dama koy dal ne ko asalaamaaleykum Niang maa ngi lay nuyu. waaw si Ahmadou Bamba maa ngi lay nuyu di la fay di la ziar di la jox sa wàccuwaay ginnaaw bu ma sant yàlla di julli si yeneen bi di sant suma ñaari waajur di sant waa Sénégal di leen nuyu buñ fa jógee nag dañuy jàll ba bitim réew waa diaspora ba ndax neewoon naa man Ouniang Ndiaye saa bu may nuyu du ma yem rek Sénégal damay nuyu dama bitim réew dafa am sumay xarit sumay am di jàmm ak sumay am di jàmm yi bu loolu weesoo nag si Ahmadou Bamba fay naa la Niang boobu ba léegi làmb jee ngi dox ki nga xam ne moom mooy Fadam 2 mu tuddee boppam Fabrizio Romano nekk di gën di wax tey ñu amoon yéen ñaar fi ngeen jot a jaar loolu nga mën a wax Fadam 2 moom. waaw Fadam 2 lu ma la ci mën a wax mooy nekk na koo xamante ni futu fakal la macha allah mooy defar làmb ci ay wax yu neex ak ñëpp di ko seetaan bu defee live waaye ñu gën a defar ay kàddu ci biir waxu làmb ndax làmb dafa nekk sport noble ba tax ne dama bëgg képp ki nga xamante yaa ngi seetaan làmb di bëgg làmb saa boo ko seetaanee ba génn sa kër wax dëgg fa yàlla doo rus ndax mbër yi dañ leen di accuser foo xam ne ñoom egguñu sax niveau boobu mais xëy na ni si sport am kattan am doole moo tax loo ko laal ju ne mën na wax fi mën na wax fële wala ñoom Fadam 2 ñi xamante ñoo nekk ci làmb ji ak kii nga xamante ni mooy nu mu tuddee ci kam adresse Bour Gueweul ñoom làmb lokk nga xam ne dañ leen di bàyyi xel ñu gën a cadré seen communication ci biir mbëri waaw loolu mooy dëgg te mooy yoon parce que sport bi c'est sport noble tey bëri tey bu ñu tey am doomu mbër ndax tey gis nga lu fi xew ci làmb kase 80 millions 100 millions kan moo ko mën a am fii Sénégal lu di sport lutte kon lu ñu am bu ñu ko sàggane sportif lutteur mooy jógee fii dem biir États-Unis préparer combat am ñëwaat kon ñi nekk ci làmb mooy ñoom Fadam 2 ak ñoom Bour Gueweul ñi gën a rafetal seen i kàddu ci live yi ak it ci signature de contrat yi def ak ëpp de presse waaw Niang làmb ji am na ampleur ki nga xam ne moom mooy Balla Gaye ak ki nga xam ne Siteu ak ki nga xam ne mooy Ada Fass ak ki nga xam ne mooy Liss Ndiago xool nañu signature de contrat yi sax du dee am tension ba ñaari mbëri day dalante est-ce que mënuñu waat changé waat organisation li nga xam ne moom mooy face à face yi waaw face à face yi organisation yi mën nañ ko def sax par live ku ne toog sa kër parce que tamit affaire bi lu ëpp tour ndax nit ñi dañoo bëggoon lu neex bëgg sponsor yëpp dugg seen loxo bu ko defee ñëpp di ko veillé di ko seetaan mu nekk journée bu neex parce que ëpp na dafa signature contrat dafa war a tegu ci yoon mais mënuñu def signature de contrat kii naa ay li ma wax ni waroo ma ko wax ay la ma sagat di wax boo xam ne du tegganu ci ña koy seetaan ak ña lay seetaan boobaa mën nañ teg sax na xale bu yara diku ga fekk ndeysaan meloo noonu parce que nit ñi bu yaram tàngee mën naa wax lu ko neex mais xam Siteu xam na ne moom melul noonu ndax taalibe Sëñ Tuubaa la léegi taalibe Sëñ Sidi Mbàkke ma xam ci yar ak ci teggin kon loolu yëpp ay rectifié la da nga wax ji deuxième fois bi bu ñu defa ci jàkkaarloo nañ ut ay sécurité soo seetaanee CAC c'est signature de contrat day jël leen plus de 10 personnes yoo xam ne spécialiste lañ pour sécurité nga xam ne ñaari mbëri wala ñaari sportif saa bu ñu bëggee dalante ñu leen écarté mais seetaan ñaari ponk rek ñi toog naa bàyyi li ngay xam ne kii naan biir bàyyi li ngay wax loolu wóorul te maa ngi leen koy dànkaafu gis nga lii su arrêté wul wallaahi nga si di nga mës a gis ñu gaañ jam bu métti wala ñu gaañ ko boobaa promoteur mooy ñàkk ko lii raam ci ñàkk ba la jëm ngal lañ ko dànkaafu yooyu yëpp bañu amati ku ne nga taxaw sécurité yi accompagné la nga xam ne boo xàccee ñu mën leen écarté ndax bakki démb boo njaay gis ngeen di xew ci diggante Liss Ndiago ak Ada Fass banteo su ko doon ci bët mbaa ma dog ci bëñ combat bi day yàqu moo tax CNG maa ngi leen di dànkaafu encore une fois ngeen gën a jëlaat seen matuwaay ci jàkkaarloo yi ak ci signature de contrat yi waaw Niang li nga foofu nga tëjee foofu laay commencé waatee mooy ki nga xam ne moom mooy Ada Fass ak ki nga xam ne moom mooy Liss Ndiago combat bi 24 heures moo ci des 24 heures yi nga xam ne ñoom ñaar war nañ koo jàkkaarloo ñu gisoon ki nga xam ne moom mooy Ada Fass daal di génn def combat bi nga xam ne moo koy wàcc kii tamit nga xam ne moom mooy Liss Ndiago combat boobu Niang lu ñu ci mën a wax muy diggante Ada Fass ak Liss Ndiago combat bu rëy
combat bu neex. combat boo xamante ni moo la jamono ñëpp di xaar. waxuma la Sénégal mais àddina ñëpp a koy xaar. mu nekk journée boo xamante ni journée bu mag la. ndax ku ne xam ne Liss Ndiago. saa buy génn. jàmm gën. jak saaw. Lamsar. Fora. Sicap Mbao Élysée Mbao. ba dugg Cité Mandela. ba Fass Mbao kenn du des. ndax day doomu jàmm gën. mu nekk xale bu saf nit ñi. xale boo xam ne saa bu feccee. wax ma ne Sénégal mi àddina ñëppay jooy ndax ku seetaan bàkkum bi bees bi min nga Ndakaaru bi. ku ko seetaan rek sa xol sedd na. kon kooku famille lamb la. moo tax ku ñu war a encadré la. waaye nag buñ jógee foofu ñu dem ci Ada Fass. Ada Fass Ada Ndakaaru. jël Diop Sangomar. Colobane Gueule Tapée Médina Grand Yoff. bàyyiwul fenn. Ada Fass saa buy dugg ci stade. wàcc ci descente bi da nga yaakaar ay góor ñooy wàcc. ndax bëri mbooloo. ko ñaari xale yooyu. ku leen boole. nekk na combat bu jaadu. waaw nekk na combat bu rëy. nekk na combat bu neex. waaw deuxième bi. ñoom ñaar nag. seen combat du mën a dem ci xaalis man. ndax ku jum ñàkk. damay laaj ñu tax. li tax Liss Ndiago da ko xamal ne ko xale màgg na. te man damaa miin Ndakaaru. Ada Fass na ko maa ngi doog a bëri samay morom. te billaay boo taxee man la combat yi du gaaw du yéex. te dinaa bëri yow daan la jël bu dee Liss na ko waxoo dëgg loolu amul. moo tax combat boobu soo may Ada Fass waa encadrement lu mu koy conseillé mooy bu mu topp mukk Liss. sëkkatal ko ñëw ci kawam. ndax Liss du ragal. te di rek stratégie ba nga yaakaar ne. la nga bëgg am nga ko boobaa ngay jooy. na na tekk ànd ak dal ak teey bëree moom ci biir bëree taxaw ci digg géew ba naxtaan ak moom manipuler ko fexee bëree moom daan ko. mais Liss nekk mbër bu ñuy dàq. waaw Ada Fass nag bu ñu doon def faveur moom laa jox faveur. parce que guddi ñu tooy nii moo ëpp ay combat moo ëpp ay victoire. te dafa ñor ci biir bëree. te combat bi dafa nekk combat bu mu préparé nekk combat bu mu bëgg. waaw ñaan ñaanal yàlla suba. yàlla def jàmm ci bis ba. amiin ba yàlla dogal ñu àggal ko jàmm. ba résultat am. amiin ñaar démb ki nga xam ne moom mooy Balla Gaye de dem na def open press am ñu gis beneen Balla Gaye beneen forme physique bi nga xam ne moom la Balla Gaye am démb nga gisee Balla Gaye physiquement mentalement ñaar sa xel si la dem. non démb bu ma gisee Balla Gaye ma dama tiit mais Balla Gaye moo gën a gaaw athlète. démb dafa daw stade Guédiawaye wër ko 3 fois. ba pare ba mun a tekk ba yu ba nuyu supporters yi. gisuma mu xëx. à partir benn yoon. moo nekkoon kii ku acte la. Balla Gaye Balla Gaye bi gëj naa gis Balla Gaye depuis 2007. ci kalaaf ba. laa gëj a gis Balla Gaye bii. moo tax il faut attention. Siteu nag nekk na xale boo xamante ni gudduñ tooy nii màgg na ci kàttan ak ci confiance. ndax lu fi def fan yi rëy na. waaye day bëri ku nga xamante ni day gaynde. te Balla Gaye kenn du ko ragal. te saa boo ko joxee cër jox ko lu moom dëgg-dëgg ci biir bëre. soo mati mu jël lu moom. ndax dafa jógee. soo xoolee kon du Tapha Tine gis nga am ni film mu yéeg ko. ba Tapha Tine lox la yee. da koo duma da koo daan. Siteu nag combat su ko bëggee bu bëggee am ndam. ne léewatoog Balla Gaye def latéralement dox côté droite. sële ko teg garde bi lu Balla doomu faxas bu ne bëgg a ñu daw jàppale ci biir bëre. bu baax Siteu mën naa am ndam. mais bu jugee tuuti non man damay ragal bu boobaa. ndax Eumeu Sène wax na leen ko. ne leen Balla Gaye mii ngay waxal ak Balla Gaye booy bëreel. ça fait 2. waa ko duubalee si seen bëri yëpp attaqué la. ba ci xale bi nga xam ne mooy Saliou Sakho. di Sa Thiès ñoo yem jikkoom ak Balla Gaye. te pare seen bëre bu ñu jàpp seen loxo yi dañuy manipuler. te loolu moo gën a jafe ci bëre. moo tax Siteu na bañ loolu lépp. bëri ak aneer nag ñu ànd waaye bu mu bari lay def latéralement. teg garde bi sene ko. Balla bu dóoree mu faxas. Balla bu dóoree mu mépp ne bëgg ñett ñoo jàppati ci bëri ndax Siteu am na relance. te Siteu gauche bi baaxul. Balla nag ne sóoraale gauche Siteu bi. ndax Siteu càmmoñam boobu mu ngi mbiw rek waaye képp ku ci dal yaakaar naa boo ma ci suuf nga jëm. mu ne combat bu rëy. waaw ku jum daanu. Siteu est-ce que combat bi war na see en arrière. non combat bi soo may moom su ko encadré woon. du arrière lu bari. parce que attaquant sooy
football la moom si football nga ploy anière soo moytu mu nga am loolu naqari parce que anière moo gën a solo kuy attaqué ndax da ngay bëgg a défendre bëgg a teg sa garde bëgg a xeex bëgg a bëre boobaa sa calcul bi nga entraînement ci biir entraînement bi day fausé bëree da ngeen xaaj ci digg bi wàññi boo xeexee mun na bëgg a ñëw ëpp la vitesse ci kaw yi avancement bi da ngay daw latéralement ndax man bu ñuy bëri naa boo dee latéralement da koy fausé ndax ba day bëgg a defaat nii moom bëgg la ko daa kot bëre yow après moom day am beneen day manqué repère moom lu mu entraînement woon yëpp day fausé parce que da ngaa tafu droite boobaa Siteu mën na am dara mais bu mu reculer lu bari foofu wóorul ndax Balla day dóor day xeex te day congu waaw loolu Siteu su fekkee encadrement wala ma koy yóbbu loolu laa koy wax te bi si combat bu mu topp bruit bi nga ne tekk def ndànk laal lu muy laal takk lu muy takk boo gisee ñaari combat mu commencé échauffé wu xam ne jour final la te Siteu waruñu ñàkk combat bi ndax dafa nekk xale dafa nekk ci yoon te su ko ñàkkee su ñàkkee combat bi day wàcc si suuf te Siteu gudduñ toy ni dañ ko war a fekk ñaan Siteu roi des arènes ndax àgg na fa taw na koo jot kon combat bi da ko jaral bakkanam ni ko Balla Gaye jaralee fukk da ko jaralee ñaar fukk su ma amoon lu may conseil Siteu lii laa koy wax tey est-ce que Siteu dina taxaw jàkkaarloo Balla Gaye nga yaakaar bii nag yaakaar naa ko parce que Siteu décidé de Siteu jël na décision bi part parce que nag dafa commencé yàgg ci làmb commencé am ay journée yaakaar naa Siteu warta ragal Balla Gaye ba koy année ay 5 pas 6 pas di génne saaku man gëwuma loolu yaakaar moom gëm naa ne nag mën na reculer 1 pas 2 pas parce que stratégie la léeg-léeg mu tafu droite mais année bu ëpp moom gëwuma Siteu bi part doo ko def est-ce que bu ko defee loolu dina baax ci moom anière bay génn saako yi kon nu ko defee contre Modou Lo ak contre ki nga xam ne mooy Lac de Guiers waaw wax naa ko sànq nee naa loolu baaxul ci moom parce que attaquant lu gën a daal si attaquant moo leen bëgg a ñett ngay anière am may nga ko ato ndax loolu lañ xam loolu lañ mën li gën a lu ma xam mën ko nag soo ko mayee dafay jël ndax Balla soo ko xoolee combat am yëpp ba mu nekk xale ba tey képp ku mu attaqué nga anière ñaari ñett yoon combat jël na ko da ngay bañ Siteu Sénégal la am na taxawaay am na garde nga teg tableau bu dóoree mu faxas fixé ko xool ko Balla bi su mébee tubb suuf mu ne tekk mu ngi ko topp ci jë bu sànnee mu def nii mu ñëw bëgg a jël Siteu am na gauche Balla bu fausé daw di ñëw nii su tombé Siteu di ñëw bu dalee mën naa daal ndax Siteu am na force frappe mais reculer bu bëri su doo maa Siteu su ma ko andee du ma ko conseillé loolu te baaxul ci moom képp ko digali it xam nga ne lii baaxul ci moom ñaa tey nga yaakaar ne lamb yi ñaari lamb yëpp si lan lay jeexee si xeex wala si bëri mën naa jeexee ci xeex mën naa jeexee ci bëri ndax Balla day xeex ay matt lay dóor ak épique long yaa ngi dégg yooyu lay xaañ Siteu bu reculer 2 pas 3 pas ba defee nii day sànni te ku ne xam na diggante fii ba dóor bi fii mâchoire dafa sensible foofu laal nit rek mën naa tëdd wala ñoom ñaar ñëpp nañ sàmm seen yii ndax Balla mer na mer bi nga xamante ni humilier Siteu rek la bëgg soo xoolee seen dañoo jàkkaarloo bi dégg nga lu ñu koy wax ay amoo yar ay dinaa la yar ay soo amee soo taxee 2 minutes làmb ja jeex kon Balla décidé na Siteu nag war na xam na ne Balla dafa décidé décision ba Balla jël nag mu fexe moom jël décision boppam ndax tous les moments bu lii jàllee di ngeen a waxoon naa leen ko Balla da koy attaqué moo xam ko ak mu ñàkk ko xam Balla da koy attaqué su ko bañee mën naa am ndam lu man dalu laa gis làmb ok ñaa yéen kàddu ngay tàggatoo ak lan ngay dégg askan Sénégal waaw ginnaaw bu ma jëlee ci yéen bi sant suma ñaan ju encore une fois jox na maa ngi tàggu waa Sénégal ci yàlla ñu yàlla defal jàmm ci réew mi yokk fi xéwal ñii di suñu jiiti réew mi nga xam ne ñoo ñu jiite ku mel ni Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye yàlla gën a àndal seen diggante ba li ñu ciy dégg nii lépp bañ cee am ndax Sénégal benn bopp la te kenn mënu koo xaj ñaar di sant nag si Ahmadou Bamba Cuun mi nga xamante ni ndeysaan chaque jour ma tàll ma télé bi laaj ma ci làmb
maa ngi koy gërëm di ko sant di wax télé bi yàlla dem ba nekk ay télévision yu bare ba lépp lu mu ci yaakaar yàlla may ko ci di sant waa Café Ka ndax suñu xamante dëgg fa la di sant Malick suma xarit di sant ki nga xam ne mooy dam seen di sant Abou waaye di sant sumay ñaari jigéen Nday Sandis ak Nday Maxal li nga xale yi di waxee ndax ñaari ndey lañ te ay doomu nday nañ waaw loolu daal laa xam si lu may tàggatoo ci réew mi di xarit di gën suma benn xarit suma doomu ndey Gëw si Konaté ñu gën ko xamee ci Kona voilà maa ngi koy nuyu à passage moo ko soxnaam séeri Oulimati Ba sama séeri bu ñaangul bi di sant ñëpp nag waaw di kontaan trop waaye jërëjëf ñaar